عليكم ورحمة الله. ما عندنا دنيو دين زيار ما شاء الله بدي أجي تمر من الجيم نعم بكتا كونتانت دي بارتاز أجي ينسوني فيديو واتي سلطة دو مانجو لين بوغا دفر بور دفر ما سلطة دو مانجو بدينا أم كي في أمنا في سلطة كي أمنا في سلطة أمنا في مانجو موني ني مانجو فيرلا أمنا في أسي بابايا بابايا مونيك تني موني بابايا سلطة بيس فسيار بو سلطة لك amna aussi olive noir ba ngi ni legui ki ñoo nek ni pour marinade bi legui pour défar ko damay commencer pour commencer holi sama ki bi ara sama papa yi dama koy wañi parce que dafa bëri dama koy dagg ni rek wañi ko parce que dafa bëri tout rek la ci soxla mën nañ ko défé ak avocat aussi mën nañ jaxé avocat ak ki ak mango mais comme man tay awma avocat mané haram ma défé ko ak ak papay bi recette bu neex la machallah am des fois comme dañu am habitude di lek salade ak salade tomate concombre des fois ñu changer tout et rek da ci bax changement bi da ci bax des fois papay salade bi dafa neex neexna ci salade trop depuis bima ko ñamé wi légui mënuma ka bay ndax dafa neex so ci boone mango bi nak benen affaire lay doon légui holli na sama ki damay holli mango bi ni mom lay holli sama mango bi nak da hawa zone ko am mango bu gëna vert rek man nga ko jël ni mango bu zone bi aussi neex na ci bu len fatte aussi di abonner di partager vidéo yi di like di commentaire aussi machallah légi sama xoxu ki yi dama koy dindi aussi xoxu papa yi parce que soxlawuma ko ci dama koy dindi légi dama koy dagg ay ki ay ron yi du neex dagg nak parce que papa yi mom da hawa deugur ni ko nañ def ndank di rek wala mo ngop ngor légi amna sama yoon yu rafet légi sama ki yi dama koy daggat ni ci digi bi ni dagg ni rek ci digi bi légi ci sama mango bi lay jublu ni mom lay jël ni dagg rek la dag ni legui ni rek lay dag ni ci gudday bi defar même sauce
Legi la da mai dag sama salat bi. Ngok. Legi de mai jël sama salat rek ranger ni ci plateau bi. Ngok. Legi une fois que ma def lolu yépp damay ranger sama mango. Masha'Allah. Avec qui bi da ciy joxe couleur bu rafet papay bi. Legi une fois que ma rangé damay dag sama olive noire yi tagge yem rek sanni la nonu ci kaw. Legi sama olive yi lay jël sanni ni rek. Légui pour vinaigrette bi amna fi ben kout moutarde. Légui dama ciy def touti vinaigre rek moy vinaigre bi rek bi. Légui mom la ci def touti rek parce que bele dafa saf sucre diko soko defé mom dong day sucré te man acidité bi moma ci neex dal. Légui damay def souti ki huile d'olive. Legi ma indi fi vinaigre de balsamique bi def ci touti rek ngok. Legi damay indi touti poivre rek def touti rek jarum muy béré ma indi sel ma salé ko. Ngok ma daldi réñé. Légui dama indi sama vinaigre def tout rek jarul bari tout ni rek ci kaw ni. Ngok machallah suñu salad de mango bangi non machallah gaaw na neex na te neex na ci yomb na defar ngok.